salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk Géejawaay maa ngi nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni bal ba tàkk na Sénégal njaay lu mu doon xaar lépp egsi na maanaam campagne pour le président Bassirou Diomaye Faye Sénégal yëpp ñu ngi ko doon xaar ils ont été quand même assez conscients ba ñu jàppal ñu léegi date may inviter toute la population sénégalaise mais plus particulièrement la population de Guédiawaye pour ñu ñëw parce que le dimanche incha allah dañuy def caravane bu mag a mag a mag pour wone waa Sénégal ak tout le monde entier que lii la ñu bëggoon que Pastef am na candidat et que la coalition Bassirou Diomaye Faye des caravanes kon dimanche incha allah ñu ngi leen di invité au niveau du siège de la coalition Bassirou Diomaye Faye à 10h fii la ñuy tàmbalee caravane bi fii nii nga xamante ni dañu ko tere woon waaye yàlla ak mbaaxam yàlla mi nga xam ne dafa bëgg nit ku dëggu la coalition Bassirou Diomaye Faye nekk une coalition sérieuse ñu am un